تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله سيرنون إلهي وجاره خديم رسول الله دردا مزفيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne kiñaan dafa nekk ci moom waaye nag bëggu ko waxtu ne mi ngi ñaan yàlla musal ko ci waaye daal mi ngi ci moom muy laaj ba xam ndax am na ay muslaay yoo xam ne mën na koo tàggalee kiñaan googu. waaw jàmm de bu yëgee jàngoro ju ne ci moom sañ naa ñaan yàlla boromam wala boog dafay war sax mu ñaan yàlla borom mu tàggale ko jàngoro jooju rawatina jooju mu wax muy kañaan. te it nag moytu jëf luy firndeel kañaan gi bu nekkee ci moom te jëfu ko benn yoon kenn amul dara mu soxore ko bu baax kañaan gi bu yàggee dana dañ. waaye nag gépp ñaan rek ñaan yàlla boromam jàng alxuraan def salaatu al nabi saa bu jullee ñaan yàlla tàggale koog ayib jooju te fas yéene nag bu nekkee ci moom it moom du ay cëram du ca génne luy firndeel ki ñaan googu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy jëfandikoo al wirdul maxuud bokk na ci ay sartam jàng alquran ndax dan doy nit ki nee na jëfandikoo rek xasida gii di wala bokk téere bii di xisnul abraar nga xam ne sëriñ bee ko dajale waaye ay alxaali ba day nga ca waa xam naa liñ taamu nag ci kuy wirdu maxuus moom mu jàng alxuraan joo xam ne day tàmbalee fa man bu ma nee tàmbalee ci kaw bi su set mu jàng dara lu mu néew mu saxal ko saa bu alxuraan jàggee mu tàmbalee ko bu fekkee nag li mën a jàng day yenn wet dong la nag saa bu xëyee mu jàng loolu waaye li ñu gën a taamu daal mooy nit ki moom di ci jàng alxuraan joo xam ne day fexe ba lépp mat waaye nag nu mu ko mënee su mënee jàng bisu set xiisib baax na bu ne jàng bisu lu mën a jàng daal te mën ko saxal mu saxal loola loolu nag lañ ci santaane moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dañ ko maye jox ko cen ndax cen googu nit mën na koo leb am mbokkam moo xam ne day ñëw leb ko ngir faj ci soxlaam wala faaw rek jigéen ñi da koy jëfandikoo. cen alal la joo xam ne dañoo santaane bu ñuy takk jigéen ñu jox ko buñ ko xasee jox nag moom moo ko moom lépp loo xam ne lislaam maye na jëfandikoo ko ci rek sañ na ko kon sañ na koo jariñoo sañ na koo may keneen sañ na koo leble maa daal alal la ju moom moo ko moom soxna si waaye waxuñ ne faaw rek da koy def ci nangam waaye moo ko moom lu mu bëgg jariñoo ci la koy jariñoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fee ñu nekk bu julli suba jotee mën nañu julli ba noppi toog waxtu ak nangam te du leer mu ne nag ku ci xaw a yéex a yow bu mat ñeent fukki minute ndax bu yowoo te fekk leeragut dana mën a julli ñaar rakkee fajar doodu julli suba. waaw muxtaarum suba mooy bu fajar jotee boo muy leer loolu nag barab yi tolluwuñ ko am na ñoo xam ne du yàgg waaye am na ñoo xam ne mën naa yàgg noonu mu ko waxee waaye feeg leeragut rek mi ngi ci muxtaar bi kon su yewoo day julli ñaar rakkay fajar doo julli suba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu nekk dafa am ñuy dugg ci kër yi di dajale ñam yi di ko jox ay mbaam xuux am na ñoo xam ne buñ dikkee du leen wax dara waaye am na ñoo xam ne dañ leen dàq ñoom muy laaj atte bislaam ci loolu. waaw xontu mbaam xuux de bu fekkee ne mbaam xuux bu kenn mamut la moom mala yi ñooyam ku ci def dara ci lu baax da nga amu yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne res wu tooy wu ne lu ci def ci lu baax yàlla dana ko fay am na tuyaaba fi kulli kabidin ratbatin ajr ku joxoon ab këll bu mar mu naan ci la ko waxe woon waaye nag bu dee mbaam xuux yoo xam ne dafa am boroom am ñoo xam dañ koy yafal ngir di ko lekk kooku mu xontu leen mooy yaa ngi dimbale ñooña ci ak mu yàlla wallahu taala alam. mbokk mi laaj bayt wi nekk ji masaalihu jinaan fa xaafidul mawla bi saatay nahaar na nga bàyyi xel yàlla ci ñaari waxtu yu bëccëg bi nee na muy laaj ñaari waxtu yan la yooyu mooy suba ak ngoon na nga bàyyi xel yàlla ci suba ngoon ak li ci diggante bi wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na li sëriñ bi wax ci Masalik ne julli yor ku ko fonk bu yomal xayma da lay ñaanal waaye ku ko sàggane bu yomal xayma day ñaan yàlla ne yàlla na nga ko sàggane ni ma sàggane woon. muy laaj loolu ñu ngi koy dégg ndax nee na mooy koo xam ne da ko dul julli wala mooy koo xam ne da koy julli léeg-léeg du ko julli ñaar ñëpp dugg nañ ci. dañoo bëgg nit ki di ko def te saxal ko te it li julli laaj mu di ko def kon ki ko defut sàggane na ko ki def léeg-léeg mu def ko léeg-léeg du ko def te amul benn ngànt sàggane na ko ki koy def ci anam gu bokkut ak niñ ko santaane sàggane na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy wàññi julli bu àndeek mbooloo te ñu rawee ko benn rakka ndax dana mën a wàññi ak it nee na ku bëgg a wàññi te bëgg a julli mbooloo nu muy def. kii wàññi julli bu dee julli moom dong mën na ko def bu dee jiite mën na ko def waaye bu dee maamum nag te ñi muy jiite wàññiwul moom du gën a wàññi kon bu ñëwee ci jàkka fekk ñu julli ñu raw ko ñàkk ko raw waaye ñi koy jiite ñoom dañuy matal daa war a ànd ak ñoom matal waaye nag moom bu jiite woon mën naa julli ñaar rakka sëlmal ñoo ko def ci moom mott bu doon julli moom dong mën naa julli ñaar rakka sëlmal waaye saa bu toppee ci imam te imam di matal daa war a bàyyi sunnaam te matal moo tax dañuy fit kuy tukki di roy ci ku tukki ndax day waral bàyyi sunnaam wallahu taala alam. mbokk mi nee na kuy wàññi julli ñu rawee ko benn rakka ndax dana mën a wàññi julli wala déet ak ndax bu bëggee wàññi te bëgg a julli mbooloo nu muy def. kuy wàññi julli bu dee moom dong mooy julli sunnaam mooy mu wàññi bu dee ilimaan it mën naa wàññi bu sëlmalee ñoom doon jiite te waruñu wàññi ñoom matal waaye nag bu royee ci koo xam ne day matal moom daa war matal moo xam raw nañ ko moo xam rawuñ ko waaye saa bu jullee ci ginnaaw koo xam ne day matal julleem daa war a matal moo tax ñuy sib kuy tukki di wàññi julli di roy ci koo xam ne tukkiwul ndax day waral mu bàyyi sunnaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy jàng alxuraan ba weti takkusaan baag si bérébu sujjóot ndax day sujjóot wala déet. waaw dama xamut lu mu jublu ci weti takkusaan de bu fekkee daal takkusaan jot na moom bu jàngatee alxuraan baag see ci bérébu sujjóot du sujjóot ndax sujjóot naafila la te waxtu woowu dañ cee tere ko fu naafila ci mazhabu Imaam Maalik kon bu dee takkusaan jot na moom bu jàngatee alxuraan baag see ci bérébu sujjóot du sujjóot ak bu fekkee nag takkusaan jotagul bu agsee day sujjóot kon barab yi nga xam ne dañuy tere ko fa naafila barab yooyu la ñuy tere ko fa sujjóot alxuraan wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan moo tàggale jaayante ak jébbulu. jaayante ak jébbulu ñaari baat la yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy tekki daa am ñu ko baaxoo waxee noonu ñuy wax jaayante ñuy wax jébbulu xëy na li gën a siiw fii ci murid yi jébbulu la ñuy wax waaye jaayante lañ ci jublu mooy taalib yi ñëw di sóobu yoonu yàlla dem ci kilifa jaayanteeg moom jébbal ko jëmmam ngir mu wommat ko ci yoonu yàlla loolu moo tudd jaayante moo tudd jébbalu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa doon am murid te du jébbalu ci ab sëriñ. ngir doon murid faaw nit ki aju ci kilifa murid aju googu nag dana am ci jaayante nit ki dana aju ndax dafa dem jaayante ak kilifa ci kilifa yi jébbal ko jëmmam ngir mu wommat ko ci yoonu yàlla dana amit jël wérdu tarixa ba ci nit dem sàkku ci moom mu jox la sarte yi nga di ko jëfandikoo lu ci nekk aju la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa doon am murid te du jébbalu ci ab sëriñ. ngir doon murid faaw nit ki aju ci kilifa murid aju googu nag dana am ci jaayante nit ki dana aju ndax dafa dem jaayante ak kilifa ci kilifa yi jébbal ko jëmmam ngir mu wommat ko ci yoonu yàlla dana amit jël wérdu tarixa ba ci nit dem sàkku ci moom mu jox la sarte yi nga di ko jëfandikoo lu ci nekk aju la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa xëdd ci waxtu yi ñuy wax jàpp jot na waaye salaatoo guñ muy laaj ba xam ndax dana am koor wala déet.
ab julit daa war a xam waxtu wi ñuy bàyyi ak wi ñuy jàpp bu fekkee ne kii wax jàpp jot na waxtu wi nga xam ne fajar jot na ci la koy wax waxtu woo ku ca lekk kon amatoo koor bu fekkee yaa ko tey bu fekkee ne day wax jàpp jot na te fekk waxtu yi des su boobaa mën naa lekk waaye faw loolu leer ndax am na ñoo xam ne bu ñuy wax jàpp jot na fekk ne waxtu jot sëkk nga xam ne nodd gi mooy yeex waaye waxtu nodd jot na su boobaa nag ku ca lekk ci bëccëg la lekk boo lekkee ci bëccëg si ko korom yàqu na day fay kafaara waaye bu fekkee nag day wax jàpp jot na ngir bëgg nit ñi bàyyi waaye waxtu wi des na su boobaa ku lekk ci waxtu woowu ci guddi bi nga lekk kon faaw ñu xam kii wax jàpp jot na kan la ci ndax kuy nit bu waxtu wi jot rek la koy wax wala dana ko wax lu jiitu waxtu wi jot wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu nekk dañoo dëkk ñoo xam ne duñu ay jullit bu seen fer yi dikkee nee na dañuy seen ñam yi ñu togg lu mel ne ay ngalax dañ leen ciy tibbal ndax dana daga ñu lekk wala déet waaw bu dee ahlu kitaab lañ dee seenu ñam lislaam terewu ko bu leeree ne ñun mu wax ngalax la ñam wu dagaana lekk la ci ab jullit buñ la ko joxee sañ nga ko lekk lislaam terewut jëflante ñoom ci yu baax yi jàppale leen ci seen diine lay bañ buñ la woowee ci ndaje moo xam nag dañ ciy dundal seen diine moom dañ lay tere dañ la koy tere waaye bu doon ci biir àdduna nga am xewu àdduna moo xam ngénte la moo xam dëj la nga dem bokk kook ñoom lekk ci seen ñam wu dagan wi nga xam dagan na ci jullit boobaa dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi ngi laaj ñoo xam ne dañoo bokk alal di liggéey nan la ñuy génne asaka ndax dañuy génne asaka ci capital bi wala dañ koy séddoo kenn ku ne génne asaka am ñu bokk alal di liggéey ngir asaka war leen faaw kenn ku ne am nisaab képp ku am nisaab rek asaka war na ko bu amee at ki nga xam dajaa bokk ci amul lu man nisaab nag asaka waru ko su ko defee kon suñu bokkee alal bu at mi dee ñu séddoo ku am lu man nisaab asaka war la ku amul nisaab asaka waru ko bu fekkee ne ñoo tolloo ci alal ji nag te kenn ku ne ci ñu am nisaab bu leen neexee ñu génne asaka yi loolu séddoo mën nañoo séddoo it ku ne génne asaka noonu la ñuy def bu fekkee ne tolloo li wuñ ci alal ji moom kon duñ tolloo lu ñuy génne su boobaa dañuy séddoo kenn ku ne la nga am te mat nisaab mat at nga génne ci nga génneel ko asaka wallahu taala alam. تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله سيرنا ابن الإله وجاره خديم رسول الله دهلا مزفيا